سنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي غسله ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sunu Mata TV. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax te di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di julli ci ay saxaabaam di julli ci waa këram yi di ñaanal mboolem jullit yi yépp di ndokkeel mboolem jullit yi ci weer wu tedd wi ñu nekk muy weeru gàmmu nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àddina te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ganee àddina ba bi àddina di tukki ci màggal ko ci lañu war a sax màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy topp sunnaam di jëf lim doon digle te bàyyi la muy tere tey waxtaane ay jaar-jaaram di jàngale sunnaam di roy ay jikkoom lool nag ba ko yàlla yónnee ba léegi mooy lim farataal ci mboolem jullit yi yépp moo tax ku la gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la koy gën a roy boo gisee mu xumb lool ci sunu réew mi bu weeru gàmmu jotee ñépp di yëngu di màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu day firndeel bëgg gi nga xam ne moom la sunu magi réew bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam te di ci xirtal nit ñi tamit te di leen ko fàttali te cosaani gàmmu yi yépp la mu doonoon yii rekk la mooy nettali jaar-jaar yi yonent alayhi salaatu wasalaam nit ñi di ko déglu di ca xam ba asamaan set ak di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nuñ mën a jullee ci moom ak di ca terale te ay jullit fu ñu dajee rek teralante day jaadu ci seen diggante alquran wax ne maa leen defal yonent bi muy seen royukaay wu rafet loolu nag ku yaakaar yàlla ak bis bu mujj ba la képp ku yaakaar yàlla ak bis bu mujj ba da ngay jàpp ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sa royukaay yonent bi nag ku la ko dàqaaroy mat na la sëriñ moo tax sunu mag ñi nga xam ne ñoo dàqaaroy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñépp daw topp ci seen ginnaaw ngir bëgg a àgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam alayhi salaatu wasalaam soo ko bëggee roy demal jàng alquran te fexe xam la ca yàlla di wax ci ay jikko yu rafet nga di ko topp lam cay wax ci ay jikko yu ñaaw nga di ko moytandiku ndax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha bañ ko laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan mooy jikkoom
benn jumla rekk la wax mooy kaana xuluquhul quraanu jikkoom ji daal moo di alquran lu alquran digle ca la nekk lu alquran di tege tere doo ko ca fekk mukk kon nañ góorgóorlu ci di jàng li nga xam ne mooy leetar bi nga xam ne moom la jëlee ci yàlla indil nu ko ne jàng leen ko su ngeen ko jàngee ba pare ngeen jëfee la ca nekk moom lañ war a roy ci ak lewet ak mën a jéggale ndax sallallahu alayhi wa sallam anas nettali na ne ànd na ak moom benn bis anas kenn ci booy yonent bi la woon nee na ànd na ak moom di dox am benn waaye bu ko dab dal di koy poñe xëcc ko ba mel ni kuy bëgg a xeex ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam geesu ko reetaan ne ko lan la mu ne ko li la yàlla sédd may ma ci ndax dama ndóol dama xiif dama rafle waaw ana yelwaan nag ak poñe ki ngay yelwaan bañ yaakaar na ndax dalaa yorel yonent bi tegut ca lenn lu dul geestu mboolem lu mu ko mën a jox rek mu daldi ko koy jox te noppi kilifa gu lewetee ni moom yombul lépp lu nit mën a waxaan ci deram dalay jéggal xanaa kay lu nit teg ci derub lislaam la mënul woon a muñ ndax loolu yàlla moo ko défendre loo woon moo tax képp ko waxaan ci yàlla loo xam ne wax ju ëpp la bu ju jaaduwul day dal ci kawam wala mu digle ne nañ dal ci kawam ndax moom yàlla la doon défendre ak yoonam mooy suñu royteef ci bëgg ak yërëm képp koo xam ne bëgg ngaa roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam defal la mu waxoon ne mooy matal sa ngëm yonent bi daf ne kenn ci yéen du gëm yàlla ngëm gu mat lu dul ne la mu bëggal boppam lay bëggal ay mbokkam lépp loo xam ne ku la ko defal mu baax ci yow neex la koo ko defal dana ko neex lépp loo xam ne ku la ko def mu naqari la du baax ci yow koo ko def dana ko naqari te du baax ci moom xam nit ñi boo ko bëggee da ngay jàng sa bopp soo xamee sa bopp da nga xam say moroom alayhi salaatu wasalaam moom lañ war a roy ci sàmm kóolëre ak matal ko lépp lum la mas a wax loola lay def fu mu digganteeg yow ne da ngeen fa dajee moo la fay jiitu lépp loo ko dénk saa boo ko soxlaa mu jox la ko nanga ko soxlaa woon xam ngeen ni yonent bi mi muy gàddaay di jóge Makka di dem Madinatul Munawwara ay noonam la doon tàqalikook di fekke ay soppeem ba muy dem kenn yëgu ko su ko neexoon ba muy dem mu yóbbuwaale alali yéeféer yiñ ko dénk waaye bi muy dem dafa wax Seydina Aliyun mu wuutu ko ci ab lalam jël mboolem lañ ko dénkoon jox ko ne bu asamaan setee buñ ma laajtee ñu ne dem naa ku ñëw nee ko la ma ko yoreloon mi ngi ci yow nga delloo ko ko Aliyun dal di tëdd ci am mbàjjam ci lalam sàngoom mbàjjam xel ma dal lool mu tëdd di nelaw nga xam ne ñi doon bëgg a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ñëwee muri ko Aliyu lañ ko fekk ñu xam ne rey Aliyun amul benn sens yonent bi lañ soxla woon te dem na waaye ba yonent bi di dem daf ko wax ne ko dara du la dal moom itamit ba mu génnee fukki ponkal ak ñaar ñu ngi toogoon ci buntu kër gi bàyyi xel bu génnee rek ñu faat ko buñ ko faatee fukki nit ak ñaar ci dëkk bi bu ñu bokkee rey kenn mënul leen lijjanti lu dul dañuy laaj dee rek ñu fay leen ko loolu mooy li nga xam ne ni moom la waa Quraysh plan woon ci moom ci ndigalul Iblis ma nga xam ne moo nekkoon magum najat fekkee woon seen assemblée ba waaye ba mu génnee wax nañ ne suuratu yaasin la jàng ba ca fahum laa yubsiruuna ja mu tafli ko ci suuf suy leen ko ñoom ñëpp ñu tëdd di nelaw di xërën mu bàyyi leen fa dem Madinatul Munawwara waaye ñooñu mu suyoon suuf sa te mooy fukk ak ñaar ñooñu nga xam ne ñoom lañ waxoon ne ñoo ko war a assassiné ñoo ko war a rey ñoom ñëpp ca xare Badar fa lañ dee sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom lañu war a roy ci ak jàmbaar ab jullit warta ragal
rawatina ak loo xam ne yàlla moo ko ko sant. lépp lu la yàlla sant muy lu ñuy wax wala lu ñuy jëf soo ca nekkee bul ca bëgg bul ca ragal ku la mere wala ku la xupp. lépp lum tere yi tamit bu la ca kenn forcé, bul ci ragal kenn ku la yedd, ndax yàlla mi nga xam ne moo lay yedd ci lu warul moo lay gërëm ci li war. su ëllëgee boo dajeeg moom kenn du mën a jaar sa digganteeg moom. sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu royteef ci tabe, ndax daanul denc dara, amul woon durwaawu fanaanoo dara. saa bu daan bëgg a tëdd day lijjanti ndax am na lu fanaan ci kër gi loo xam ne ndesiti lu ñuy jëriñoo la wala déet, nañ lijjanti ba fexe ba jox ko ku ko aajowoo balaa ñuy fanaanoog moom. moo gënoon a ragal ñépp yàlla, moo gënoon a ñeme ñépp ku dul yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dul yàlla ragalu ko woon. waaye itam yàlla dong la ragaloon. da nga cee déggee ne nag saa boo xamee ne yàlla dong nga ragal, doo ragal ku dul yàlla. soo ragalul yàlla nag da nga ragal ku dul yàlla. yàlla ñu yàlla defal ragal ko. ku woyof la woon te dëddu àddina, bu daan tëdd sax daanut lal dara. jàkka ja bu fa demaan bu fay noppalu day tëdd ci suuf si noonu rek. gegenu sax bu ko daan def doggitu der lay jël gegenoo ko. sallallahu alayhi wa sallam ku ñeme woon ab xiif la, ndax xiif day def leer ci doomu aadama. borom burda ma ngay nettali ne sallallahu alayhi wa sallam da daan leem sax ak der takk ko ci ndiggam ngir mën a taxaw julli, ndax dafa xiif a xiif ba bu taxawee te takkul dara ci ndiggam mën naa daanu. daan jaamu yàlla taxaw di julli guddi ba ay tànkam di néewi. ku la gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay gën a bari lu ñuy julli ci guddi. am na ku ñëwoon ne ko damaa bëgg a dëkk ak yow ca ajana, mu ne ko dimbalee ma rek di julli guddi, ndax yàlla rus na di gis kanam guy julli di sujjóot guddi ëllëg mu di ko lakk. te ku yàlla lakkul dana la dugal sa aljanna. yàlla ñu ci yàlla dugal. nañ xam ne amul kenn ku mën a mucc ëllëg yowmal qiyaam lu dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga def muy sa kilifa. ci ni ngay jaamoo yàlla moom nga ciy roy, say yëngatu moom nga ciy roy, say dal moom nga ciy roy. di daganal li yàlla daganal, di xaraamal li yàlla xaraamal, di noppi ci li nga xam ne yàlla da caa noppi sa yoon bañ caa nekk nga bañ koo lijjanti. ndax kat yàlla dafa am xaraamal ay mbir, daganal ay mbir. noppi ci ay mbir ngir ak maandute ak laabiir ak baax, waaye du ñàkk koo xam. kon lum noppi nañ ca noppi. ca dëgg-dëgg jullit ba dëgg mooy ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy gënal boppam, moo koy gënal mbooleem ak njabootam. loolu moo tax soppeem ba di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ne mahabbati al muxtaara sayyidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada. mu ne bëgg gi ma bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax na bëggatuma dara. bëggatuma kër, bëggatuma alali àddina, bëggatuma sax sama njaboot, moo xam samay doom wala kum mën a doon ak loo ma jege-jege. bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama bëggukaay daa jeex ci moom tàkk, moo tax bëggatuma leneen. ba wax ne sax suma deret dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada. sama deret, sama ñoñ, samay doom lépp def naa ko njot ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. di jaama bi yàlla nag boo xam ne damay liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ker bam nekkee sama kilifa ba léegi. wax ne yaquudu bi zaahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman. yonent bi mooy ki nga xam ne képp ku ko topp dina la womat ci zaahir, womat la ci baatin, dina defar say jikko, defar sa xol ci jamono bu mu mën a doon nag. wax ne itamit liggéeyal ko dafay dàq mboolem ayib yi, waaye day ñoddi nit ki di ko jëmee ci jub, di ko tax a sell. wax ne wóor na ma ne day yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk njiit ci képp koo xam ne ni yàlla gënal na ko,
loolu leer na ci man nañ ñi kon ab jullit li muy rawee moroomam rek mooy gën ko bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bëgg ko du lu ñuy nekk di wax rek waaye lu ñuy jëf la li nga xam ne moom la ñuy jeexalee mooy mbamb mi jib jamono yii ci ne diw sàngam wax na suñuy kilifa nàngam loolu nag yàgg na fi du gan wax nañ ko yonent wax nañ ko ku ne waaye li ëpp solo mooy damay jël rek référence du ma ci wax lenn suma waxi bopp damay jël rek référence waxi sëriñ Moustapha mu Seex Saalihu Mbàkke wax joo xam ne wax na ko ci mbir mii mbaa wax na ko ci mbir mu niroog lii te bi lii amee ñu delloo si waat ay waxam mooy daf ne maam Cheikh Ibrahima Fall de kenn gënut ko woon a bëgg sëriñ Touba waaye mësta xeex ngir lu ñu wax sëriñ Touba mësta xuloo ngir wax lu ñu wax sëriñ Touba moom nam daan xeexalee sëriñ Touba ak nam ko daan xuloolee mooy jëf kon mbir mi ci jëf la nekk maam Issa Dieng ak mag ña waroon sëriñ Touba amul ci kenn koo xam ne mas naa takk ndiggam di xeexal sëriñ Touba wala mu koy xuloowal waaye ci jikko yu rafet ak baax boo ne ma sa sëriñ dafa manqué wala matut wala waxam nii wala nele damay fexe ba man mii taalibe ma gën la dong su ma fexee ba man mii taalibe ma gën la noonu lay weddee li nga wax ci sëriñ bi waaye duma ko weddi ci xuloog yow wala may xeex ak yow sëriñ Moustapha mu sëriñ Saaliwu Mbàkke wax ne ñiy wax sëriñ Touba naka sudul noonu yi tamit da ngay jàpp ne ay barigo yu deful dara rek lañ barigo bu deful dara day bari coow waaye barigo bi def ba fees moo xam diw la def wala ndox la def danaan tekk barigo bu deful dara nag wax ja muy wax lu muy bari du tax ñu vidé barigo bi nga xam ne moo defoon solal ko moom kon li ëpp solo mooy buñ di xeexal sëriñ bi ci ay xuloo wala waxante lu ñaaw ci internet bi nañ ko xeexal di ko xuloowal ci rafetal sunuy jikko ak topp ay mbindam roy ay jikkoom képp ku weddi sëriñ Touba bu mu ko mën a weddee ci yow nga ne sëriñ bi laay topp mu xool la gis ne yow fi nga jaar baaxul kon yaa ngi jiiñ sëriñ bi yaa ngi taqal deram ñun nag ni ñuy rafetalee sunu dari sëriñ mooy fexe ba tànk yee ñu jaaroon ñu jaar te ñoom taluñu woon ay xuloo ak ay xeex koo xam ne addinam yépp da koo def ci bind ci yàlla ak bind ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jubbanti jaam ñi dem na ba wax ne sax defar nit da nga koy taqoo ku bëgg ma defar la demal ca diw sàngam defar naa ko na taqoog yow kooku ku dégagé woon responsabilité am la ci jiite aw nit di leen sànk ab jubbantikat la woon ku ma sa taqoog moom baax ku taqoog kooka baax nañ jéem a baax ci seenu baax te bañ leen a xuloole wala ñu di leen xeexle wasalaamu aleykum wa rahmatullah زال الذي خسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا زال الذي خسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo Solo Mota TV.